GS Production. GS Production. GS Production. Hey, soxna si kaay kaay. kaay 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 kaay. ñëw defal ñëw nii. GS Production. Ah, moom xanaa sa yaay gisul nga xanaa nekkoo si koor ah woor nga yow njaago nga wala indo wala julit wala musulman wala la ki nga sol ni xamee ne si dugub koor bi jékkut jaaruwul ah woor wala wóor ah kon ngay wóoru ndax boo nangoon ma ne nii rek l'islam ko jigéen kay boo ko defee nii ah l'islam sim na ko de l'islam bañu lool de sim na ko it kon imam sax jàng des imam sax jàng des na daal yi moom xanaa moom la ñuy kiiwee moom ngeen di dawee yéen lan la wala la may doy damaa yàggam ci dama wuy tax dama bëggoon baax comme imam nit ku baax ku lay waar yéen lan la yéen weeru koor bi ngeen nekk fii ku leen romb ngeen nekk fii di wax rek ñàkk ngeen fu la torop waay yéen li lan la ñu yéen sonn sonn tawat gar feebar xool wopp xam laa la wax yaa jaga yéen a bëgg jigéen seen boromu doom romb leen ngeen nekk fii di ko woo yéen a ñàkk da lay waar rek de te bu mu ndat saay imam ndat saay ndat saay imam daal saay ndat saay saay ndat imam yaa jaga dëgg dana gay dada gi imam gone gi tooñ nañ jàpp de gone gi de faaw ma daf mu jox ma numéro daa dem waaw faaw ma xool ko rek lii
ko dina jam yow sama téléphone yaa fa lala imam bipeel ma imam bipeel ma gaaw bipeel ma GS Production. imam téléphone bi dem na so maa ko xam ah maa ko xam kon imam magasin leen daal mooy solution bi donc ñëw na fii mais maanaam day jël soo wala yow imam bu dul yow di soo technique imam sama téléphone dama koy jox GS Production. GS Production. bàyyi ma imam bàyyi ma imam dindi mbokk bi imam dindi mbokk imam dindi mbokk am nga saas am nga saas war ngaa dindi mbokk bi war ngaa dindi mbokk bi nga xool jalaay heure bi jot GS dog jot na si Touba ak li ko wër damay bàyyi ba mu julli ma benn imam damay bàyyi ba mu julli ma benn su ma xam naa ñu rek maa ko GS yow ak imam yow de yaa ngi maa fa de